ñaanal loxo bu baax képp ku bég ci li nga xam ne neppante yi def nañu ko rek ñu lay ñaan nga tàcc bu baax a baax a baax a baax a baax ba salti bi ñu tàcc bu baax a baax a baax a baax comme niñ ko waxee ibnu boobu noonu mooy ibnu dairatul mustashidina wal mustashidat ñun ndawi mustashidi ba ñuy tur tànk ba tey ñu ñu koy wax ci suñu ay nopp ñu koy dégg ba tey tur tànk yi nga xam ne seeni wéyjur ci daayira bi lañu bokk ñoom ñoo ñëw tey di ko woy ci anam bi mu ra bi mu gën a rafete donc ñu ngi ñaan rabba naa suñu buur mi ñu moom may ñu dolli ñu leer ñu jaajëfal bu baax xale yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon def.